bari gabi amna no siwo amna siwo siwo xol ci xol ubbi sal bi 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 ha wa def ma ndox fofu dañ dugul ni fiital dugal na fa ah ñi ñoro fofu morsa bi ah xama kër mo ñu yak mo koy wax on ko la nak de mom soxna ci bimu gis mom jan ju mag la gis boko gis mais am da borom fi quoi da fay yag waaw bu ñu di ci nit mais di la wax li nga xam tan ni mom mo ci ne pour nga maytu di baye xel bu ko rek yalla di dimbali da ay tankam mom di do xol yow ni ngay doxé bu gude mu genn lu wuti lu mo wara wuti bala fajar mu dem ñibi kon yow nekkul da ngay japp ni mu ngi féré teul féré la cousin mu ngi tédé fé dédé mom day dox kon ñi nit di doxé di wut ay soxlam kon ni doom adama di wut ji ay soxlam mais jaddu ñuul da am bop bokul ak yenn xet jani ki day nek dine day nek rap day nek setané lim mëna bolé mo bari motam mëna feñ fune motam mëna la jomélé nu né foko xalaatu wala foko fogul mëna jigi jigi nga gessu gis ko non la démé ci mom ko xala waxon ni fi dina am jaddu na gis jaddu ci sa démé bé mu la dédé ci addu surreal mais nak yalla barna yalla mo gëmu né wutul jaaw waye lepp lu ci man rek ñun ci jamm suñu borom pour manam mu baña lor ak téy ko kon ni japp ko kon ni wala fi mom jaan bañu tefene ñu sok fay def lo xamanteni ala kulli alin jaan do ko fi degeeti mais fek japp ñu jaan ji wala ngeen woma ni ma mouride ay xalé ndaw ray nan ko wala ci lay soga joge sama keur man am luma defar ñoo bu ci tol bi fi ak ki bi hopital bi ma gas bu mu xoot mo sul li ma fi sul jaan nopé na traineti fi ak nitu gudi ndagam sama sama borom mais lool fek japp ñu waaji nga xamanteni mo lan ñew di dem di ñew waaw lool bu nga liggey ko mëna ko leneen ndax mëna la ko liggey dem nga ni mouride amna luma xon defal na mako te do fi ci jaan de fek waajangi deg na lool fa ñu jël ko fi ba dem wala ngeen woma ni ma mouride boy ndaw ray nan jaan bi manam nga waji bo xawé ay xalé ndo mënon ko ray sax mënon ñu fekk ko man buma yéxé gaay mënon ko ray ci ray bi yom lañ koy rayé té man bëgguma sax ñu ray ko lool nak la bañ mo tax mo mo ra bu amé ni nak bu gën jogen woyé ñun dinañ volontaire ñew ndax assemblée sama dé bi la quoi dal ni jamm suñu borom ci li fepp xamé té ni ñakaré mo nga fa tiss mo nga fa ñun dañu wara dem jibi dini lool ko xam jamm am tawfiq wa ci lool lañ lool mo yag nga ci yalla baax na yalla mo ko kën dara gis nga ko di ciwo gaay ñu ngi sétan ciwo wa ciwo gis ngeen yéwma bak bi toy na xol len li la doon bañ bu bak bi toy rek ne ñep tan gis ngeen nañu fa ne adna bi bu ngoy seran nan mo mori ne man mënuma ci dara ne man o mo matrer yag na len ko wax deug la mo nga fa teud lu tolok ñaata nen ngeen diko gis mo wul len ko ni len bu bak bi toy ne ñep tot fofu fofu ay jaan kasse lay doon te man buguma lol da ko fa wari jele bala bak bi toy ni ni bo joge fi na fa jaarat ci katul yalla ci ciow ma ngi fi ci dekk bi nan nokh la wa gum ko ci ben hopital fa la nek ni gisone ngeen video yi yene ko don seran non sax mo non ma ñew non mo nekkat ni fa la ñewat moy deuxième fois bi waaji da fay feñat mo do ñu woma ma ñewat don ko xol ci ñu jono no ñew na xol yekati toy ak yep ñakaat ci toy la nekkon mais genn na nekku fi mais mo ngi dem mo ngi ñew mais duñ ko wax jaan ci dekk fi duñ ko wax nekku fi duñ ko wax dotul ñu ilahi bidin nan ko ah bayiko xel de a tout moment mën nga ko gis a tout moment ak fu ne nak ak fa fo xalaatu rek yow mën nga ko fa gis mom a tout moment nak wa os billahi minas saradi jumla khol wala khol illa bil al asmay tab yalla tagun tal muhammad bismillah jinne bismillah satan nafsu lo salam ala nur fil alamin innaka zalika min muslimina in hali in wali salim din sokit lam ko ko jibrun jabar jet ko bismillah dul yalla ken la sokira so yar kira ya joxe alhamdulillah bil alamin werni meng man ni meng asman ni meng man ni meng jet ni meng man ni meng yof man fi yow ina ma kal kal yorox jipo yan sut jam salam ala nur fil alamin innaka zalika min muslimina salam ala nur fil alamin innaka zalika min muslimina in hal in wa lisan din suki lam dugul jibrun jabar jet ba bismillah dul yalla kenn sa ngeuf def ngeuf mudi
dibi ndox mi après misatal moko ci barab bi yeb fi waaw misatal moko fi deng negi salle de bain yeb deng yaay dede morso bi jarou dindi wa bu nekh tam dindi ko baye non.